Amadou Ba bu déggee monsieur le président ci àdduna ma dem wuti jëkkër man nekk jigéen man maa la ko wax fii ba dimanche ca timis. ay jaar naa leen bu baax Cheikh Bara Ndiaye la ñuy dem déglu ji nee na Amadou Ba bu gañee Bassirou Diomaye Faye ci élection yi nii nañ ko wutal jëkkër mu dem sëy boobaa jigéen lay doon carrément gars ñu dem déglu ji Cheikh Bara Ndiaye risque bi nga xam ne jël na ko moom bi ma juddoo ba léegi mosuma gis ku jël risque bu toll noonu. man maa ne la bu Amadou Ba faloo ci réew mi ma wuti jëkkër sëy maa ko wax du maa ko wax su gannaaw su ma yàggut wax xaac bi kay ak yooyu maa ko xaacu waxoo ko man maa ko wax. mais la nga yaakaar ne man dof buy wax laa nii di làmbatuy wax lu wér laa la wax. non même bu fekkee wér na mais est-ce que Amadou Ba bu déggee monsieur le président ci àdduna ma dem wuti jëkkër man nekk jigéen man maa la ko wax fii ba dimanche ca timis loolu kay amul problème ñu naan non li nga wax nii li nga wax naa xam nga ne yow man ah li ma la wax xam naa ko képp ku may duma ndax doolee Amadou Ba xamoo li xew loolu kay man maa ko wax al jàllo te maa ko répété waat fii ma toog man Cheikh Bara maa ko wax Amadou Ba du gagné Sénégal fii te ba dimanche ci timis mais Cheikh Bara man lambatuwuma de. élection kenn du ko gañ avant de. waaw lan mooy gañ avant nan lañ koy gañee avant. jour élection yi mbetteel mën naa am. ma ne dama ne la bu Sénégalais yi ñooy wate. ñooy fal. ba dimanche. Amadou Ba amul lu muy xëccoog Sénégal Sonko fii ci Sénégal gii te Sonko jëlu ko kooku man maa la ko wax. non fan nga ko teg ci lan exactement déedéet dama ne damaa war réew mi di wax ak nit ñi xam li xew. adduna amul lenn loo xam ne bis bi mu amee nga ko yëg jigéen sax day ëmb tey nga xam ne 9 mois ci kanam lay am doom yàlla doo nga xam de waaye nag day def dara garab gii mango gii da ngay xam ne tant de année tant de mois ca weer sàngam la mango gi meññ mën nga ci jël avance su sax mango ji baykat bi yoru jiwam mën naa jël avance ne la bu ma ñorelee jaay la parce que xam na ne lii nii lay demee nit ñi nag boo waxee ñu naan nangam ci loxol yàlla la ne waaye yàlla bu jëlee ñëpp def ci benn xol ñëpp yori carte d'identité taxaw di xaar dimanche kii falu xam nañ ko xam nga ne PDS gi taxawoon ne man du ma bokk lu Mimi Touré bokk tey ñu bokk tribune ne xam nañ li xew PDS bu doon xam na ne élection yi 2e tour la jëm du dem ànd ak mag kenn day xaar 2e tour jàppale kenn ne ko maa la gañal élection yi 1er tour la non seetaan ngeen Cheikh Bara Ndiaye bu pare balaa ñuy ñëw si moom damay ñëw ci waa APR yi gis naa ñuy séddoo xaalis du xoloo seen biir ñii naan dañ leen a indi ba foofu noonu ñu war leen a fay xaalis fayuñu leen ñuy xëccoo xaalis du xoloo seen biir gars yi ñu dem seetaan yi waa APR ndax ñoo ngi reyandi seen biir gars yi ñu dem lii xaw ma lan moo ko fi jar. waaw wallaahi loxo ñaaw ñu ñëw fii war ñoo fay nangu ñoo fay billaahi ñaaw barke yàlla yàlla ñu politique ba pare ñëw fii nangu ñoo fay suñu xaalis billaahi en tout cas maire sa waroon na leen a fay mais ñëw fii ñu ngi waroon génn xaalis bi. waaw yoo xayra billaahi barke yàlla Macky Sall ñu ngi koy gis saa ci waxaguñ dara yéen ngeen di dëggal waaye dañuy ñibbi ñu gën Macky Sall saa ci waxaguñ dara yéen ngeen di dëggal xool leen ma leen suñu xaalis xanaa amul moom waaye wax me la ñu nga àq la barki sëriñ Tuubaa billahi wallahi fay leen ñu suñu xaalis waaw Cheikh Bara dëgër na fit de Cheikh Bara Ndiaye moo dëgër fit gars yi maa leen di bëggee bu baax a baax di leen sant ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare abonné leen like vidéo bi yéen a ma gën a xam man nag Cheikh Bara Ndiaye daf ma jaaxal quoi ndax li nga xam ne wax na ko nii doy na waa torop dëgër na fit jël na engagement boo xam ne ñu bëri kenn ñemewu ko jël sa waxuma ñu bëri mais engagement bi nga xam ne Cheikh Bara jël na ko kenn moo ko ñemewul jël taxaw waat ne Amadou Ba bu gañee Bassirou Diomaye Faye ci élection yi yow da ngay nekk jigéen quoi yow da ngay dem sëy gars yi nañ la wutal jëkkër xanaa su boobaa Amadou Ba mooy doon si jëkkër wala kan mooy doon si jëkkër su boobaa astafurlaa ci wax ji sax mais Cheikh Bara da nga meroon rek quoi da nga meroon mënoon nga ko wax mu xaw a rafet kilifa nga bul toppandoo yeneen gars yow tamit bul toppandoo yeneen gars yi am na ko fi waxoon ne Bassirou Diomaye bu bokkee ak Ousmane Sonko nañ ko wooyee xaj ko am xaj sa biir kër na nga ko wooyee
Serigne Moustapha Dramé moom moo ko fi waxoon quoi bul toppandoo genre yooyu noonu ñooñu noonu dañuy wax rek di sànni quoi yow moom xes nga toll fi nga toll ngelawaay Cheikh Bara bu ko yàq quoi bu ko yàq gars yi engagement bi nga xam ne Cheikh Bara jël na ko kan moo ko fi ñemee jël ci commentaire yi ku ñeme rek jëlal ñoo ngi ñaanal Bassirou Diomaye nag yal na ko yàlla may ndam quoi yal na ko yàlla may ndam ci élection yi bu nekk suñu président man moom laay faral moom laa votel incha allah rabbi waaw man nag waruma woon wax ci waa APR yi sax ndax lii nii ñoom ñoo ko tey quoi ñoom ñoo ko tey nañ leen di naxee yëpp leen ci ay bus yëpp leen ci ay oto yóbbu leen bu ngeen sëri pour politique quoi pour nit ñi bëri foofu noonu léegi ngeen dem ba egg quoi bu ñoom ñu utiliser leen bu pare ñu ngeen nekk fa yuuxu ba sonn ñëpp xam nañ ne ñëpp gis ne fii bëri na ay nit dañ leen a waroon a fay quoi yéen xanaa da ngeen a dof yéen ñu utiliser leen bu pare ngeen di soog a laaj xaalis xanaa yéen wéréw leen yéen da ngeen a waroon laaj xaalis ba pare balaa ngeen di dugg si benn oto di dem di mitingal genn laaj leen xaalis encaissé leen bu pare da ngeen a waroon encaissé bu pare soog a dem mais xanaa waa APR ñoom tamit ay dof lañ ñoom dañuy liggéey de dañuy liggéey du ne ngeen da ngeen di liggéey ñoom tamit dañuy liggéey ñoom xam nañ ne kenn bugg leen xam nañ ne mënuñ fi gagné dara xam nañ ne amuñu ay nit xam nañ ne amuñu mbooloo mais pour nax nit ñu quoi luyee ay nit fay leen xaalis yóbbu leen ci meeting yi gars yi yuuxu ñu yaakaar ne am nañ ay nit ñoom sax xam nañ ne amuñu dara moo tax dañ leen di yuuxuloo ba ngeen bëgg a dee duñ leen fay dara pour beneen yoon quoi balaa ngeen di demati xam naa beneen élection ndax bii moom passé na ba pare ndax campagne bi jeex na pour beneen yoon quoi balaa ngeen di demati fenn di yuuxu nit ñu leen di fay encaissé leen bu pare balaa ngeen di dem fenn encaissé leen bu pare ok leer na waaw affaire noonu la demee bu leen nangu ñu leen di utiliser bu leen nangu ñu leen di nax bu leen fàtte ne képp koo xam ne votel nga Amadou Ba Macky Sall nga votel képp koo xam ne votel nga Macky Sall ci continuité rek dëkk bi ni mu meloon dara du ci changé depuis 60 ba léegi li fi amoon moo fi am ba léegi nii comme que am nañ occasion votel keneen gars yi nañ ci profité même boo bëggul Pastef même boo àndul ak waa Pastef essayel depuis ñaataat 60 ans ba léegi nii même daanaka même régime bi la quoi ñii dañuy màgget dem doom yi ñëw set yi ñëw comme noonu rek mooy continuer mais yow mi nga xam ne yaa farul fenn essayel nga changé régime quoi nga changé nga votal Bassirou Diomaye Faye waaw comme que 5 ans bariwul quoi 5 ans la fiy def beneen élection ñëwaat ngir yàlla essayel nga votal Bassirou Diomaye Faye boo gisee lu la neex 2029 nga wàccee ko 5 ans bariwul quoi fekkee gis nga loo xam ne neex na la nga mayaat ko beneen mandat keneen ñëw gars yi essayé leen Bassirou Diomaye Faye ngir yàlla ñu changé système bi même système bi moo fi nekk depuis 60 ans ba léegi gisoo leen dara loo xam ne neex na ci dëkk bi changement amul dara amul ngeen ñëwee ñoo mën a yor réew quoi depuis 60 ans yaa ngi ci dëkk bi yow yaa mën a yor réew quoi yaa am xam-xam yow yaa attan réew depuis boobu ba léegi ban changement moo am ngir yàlla nañ changé nañ jox ñeneen réew mi nañ jël réew mi teg ko ci yeneen loxo ngir yàlla bu subaa nga votal Bassirou Diomaye Faye gars yi maa ngi leen di bégge bu baax a baax di leen sant ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf